dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. te aar leen te yokk seen koom-koom ak seen daraja ba loolu yi ñu man ñu gën koo man mbokk yi ñu tëjee ci li xew foofu de ca Los Angeles ca États-Unis d'Amérique muy sawara woowu nga xam ne sawaraw yàlla lii moom kenn du ne waa réew sàngam ñoo attaqué États-Unis loolu moom kenn du ko wax bu fekkoon am réew a attaqué Amérique ba taal fa lu toll noonu ci ay kër fan yii moom kenn du dégg réew moom tama du leen ëppi bu moom addina sépp mooy doon seen waxtaan waaye nag heureusement bi nga xam ne moom ki ko taal mënuñu koo gis mënuñu koo séet mënuñu koo dégg mënuñu koo sànni bomb mënuñu koo sànni roquette ku wet leen laajal Firawna ma soxoonu fetalam ne day rey yàlla yéeg ba ci montagne mu gudd imaam bu maanaam nuñ koy tuddee sax statue wala monument bu gudd tiire fetalam ne day rey yàlla tiire baram ma ne yow ki ngay rey fi nga koy diir ak fa mu nekk sax daa bokkul. léegi nag bi nga xam ne ci la Israël jóg di bombarder Palestine Gaza États-Unis d'Amérique ñëw di ko jàppale Angleterre ñëw di ko jàppale ñu raaf ko bi ma gisee ñaari image yi ñu takkale ko dama ne allahu akbar yàlla rek a man fii moom ay nit ñoo jóg ay réew yu walanteeru jàppale am réew mu tooñ muy taal meneen réew. léegi nag ñoom ñi ëpp doole xam nga yàlla mënoon na ko def Israël waaye daa jël maanaam bàyyi Israël ba seen bàyyi maanaam ki leen jàppale kiñ làqatu ba tax ñu ñemee def li ñuy def nga xam ne tey jii bu doon Israël dong ak waa Gaza Israël dong ak Hezbollah Israël dong ak waa Yaman bu doon ñoom dong Israël kese kon waxtu wii wax dëgg yàlla waxatuñ ko moom kon li ñuy wax mooy Israël amoon na fi alxuraan day doon na tudd xeet wu tuddoon Israël loolu la ñuy wax kon. wala ñu ne des nañu tuuti ñu ngi ci réew sàngam fa la ñu làqatu waaye États-Unis d'Amérique bi nga xam ne mooy seen bàyyi ñu làqatu ci moom di ko doole woo États-Unis di taxawaayu arbitre di wane ne man maanaam damaa neutre États-Unis mooma la yàlla xëy jox leen leçon boo xam ne dootuñu ko fàtteeti mukk ci seen àddina joxoon na leen ko yaakaar naa ne 2000 lan 11 septembre ban année la woonati ci 2001 bu ma juumul yàlla joxoon na leen leçon 11 septembre 2001 mooy seen états yooyu daan woon lu bëri ci ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan yàlla joxaan na leen leçon janvier 2025 bu ñu teggiwul seen tànk nag damay ragal nag leçon ba leen yàlla di joxaan nag moom boo moytu mu doon leçon ba nga xam ne moom la joxoon waa Saddoom ca xeetu Lóot wa mooy tukkal seen àddina dëpp suuf sax kon États-Unis jot nañu tegg seen tànk waaye lii daal nañ ci waaroo te xam ne yàlla moom du farle kuy tooñ loolu wala fi yàgg nañ ko wax yàlla du farle kuy tooñ bu la nit kiy tooñ it yàlla mel na ku toog di seetaanul de bis lay xaar rek liñ naan bis bu ne bis lay xaar te lii nag nañ xam fa muy tàmbalee waaye bu ñu xam fa muy yem ñeneen ñi ngay ubbil enquête ak te xool fan la jógee yéen mënu leen ca sawara wi dara takk seeni saak dong di daw ngeen ci manoon bu ngeen ubbee enquête fu ngeen jëm te ngeen a gëm yàlla moo gën ci yéen moo tax daal kon na ngeen ci bàyyi xel te xam ne loo ëpp doole nit di ko tooñ bis dana ñëw bu mënta fay it yàlla dana ko fayal